Mbaye Diouf. ci la nekk. Mbaye Diouf na nga def. maa ngi fi yaa ngi jàpp naa. Mbaye Diouf ça va bien. mais nam naa la Iba. maa la raw. depuis keroog. mais Mbaye Diouf gisuñu la si association VIP association des lutteurs en activité gisuñu la si lan la. ah man moom lu ma yëgul. yow yëgoo. gannaaw man sobuma de. ah. yoruma xaalis nag. dëgg la. man de yoruma xaalis. yoroo xaalis. mais garmi laa. garmi nga. pire. ci côté yëpp nag. yëgal nañ la ko wala yëgaluñ la ko. non non jamais kenn yëgaluma dara waaye man doroobe laa. yow lan nga xalaat ci audience bi leen Macky Sall accordé ak ñoom seen association bi. non man xam nga lu ma xamul. waaw waxuñu ma ko. mënuma ci am benn xalaat. yow Gris Bordeaux waxu la ko. non jamais du Gris Bordeaux du Eumeu Sène du Modou Lo du Balla Gaye amul kenn ku ma woo wax ma ci dara moo tax tamit ma mel ni ci koo xamante ni tamit lu ñu la yëgalul rek. mais lu tax jëlal sa téléphone laajte lu tax woowuñu la. non jamais du ma def loolu gar bi du def loolu. ah. gar bi dañu koy yëgal waaye du dem di laaj pour ndax li tax yëgaluñu ma. yow buñ la yëgaloon da ngay dem pale. non comme yëgaluñu ma. ah mënu ma la wax ne fii laay taxawee. mais léegi yow nan nga gisee loolu mbëri ak seen association nan nga ko gisee. waaw ni ma ko gisee mooy ni ñu ko defee rek. waaw. xam nga tey jii am na fa bu ma fa duggee rek. waaw damay sopp te bëgguma sopp. dëgg la. parce que tey bu ñu yëkkati woon téléphone woo ma. waaw dinaa xam ndax damay dem. waaw am damay toog. da ngay toog. waaye comme yëkkati ñu wut seen téléphone woo ma nag. waaw comme ni nga may laaj nii. waaw loolu rek laa ci mën a bu la wax. Macky Sall woowoon da ngay dem. Macky Sall mooy borom réew mi. waaw moom la yàlla dénk réew mi. waaw. comprendre nga. ah newuma moom laa àndal nag. mais bu ko yàlla dénkee réew mi. waaw bu woo la da ngay dem ba xam lu mu lay doyee. su la wooyee dina la jox ba am wax la. Macky Sall nga àndal. non jamais. ah ànduma ak kenn. waaw. man ànduma ak kenn. mais lu la àndoo kenn da nga war a ànd ak kenn. non yow nga nekk porteur de voix. xam nga lu tax waruma ànd ak kenn. lu tax waroo ànd ak kenn. waaw parce que man. waaw dama nekk koo xamante ne dama dëkk ci dëkk bi. waaw te boo fi àndee kenn tey. waaw. maanaam tey saa yu bonee nga bon. ah saa yu ko sikalee dañ lay sikal. waaw. moo tax nag da nga naan dégg. ah boo nee teg woon la yoon. nekk wala yoon. waaw boo nee rabax nag. kon li ko si tey waxee pàccax rek. mais yow nan nga gisee coow dëkk bi léegi yàq-yàq yeeg reyante beeg saagante beeg nan nga gisee loolu yow. waa grand loolu du Sénégal. loolu Sénégal. parce que Sénégal dëkku noble la. Sénégal dëkku teranga la. waaw ci li ñu waxoon. ah ci li ñu waxoon dañ doon dëkku teranga la. dëgg la. mais léegi dëkku ter dendi la. ah léegi dëkku ter dendi. waaw. moo fi am léegi. ah parce que xamuñu woon deret. ah réew mi xamul woon deret. la paix lañ doon woote. mais kon nag bu lii amee ñun dañuy xaw a jaaxal trop. te ku yóbbu nag da ngay tiit. ku yóbbu tiit. ni réew mi doxee nii. ku yóbbu tiit wala nga jël say motuwaay. lan ngay dégg Sonko ak Macky Sall lan nga leen di dénk yow. waaw Sonko ak Macky Sall ñu dal. ñu dal. Sonko. waaw mu xam ne réew mi ay mbokk ma fi nekk. Macky Sall xam ne réew mi ay mbokk ma fi nekk. ku ci nekk la nga war a doxal nga doxal ko. te mu bañ a am reyante wala liggéeyante yooyu yëpp baaxul ci réew. ndax tey jii ñi fi dee ay doomi jàmbur lañu ci famille lañu bokk seeni famille dañuy perte ñi dee tamit dañuy perte waaye ñoom li ñu war a doxal ñu ngi koy doxal waaye war nañ ko doxal mais war na am xeex ak reyante loolu moom mooy Sénégal. procès Adji Sarr Sonko mardi la lan nga fiy wax. waaw ñu ñaan ci suñu borom rek. waaw ñi nga xam ne moo yor kàttan. waaw moo mën lépp def ci ndox bu sedd guy ndox bu sedd guy parce que lu dul loolu rek looloo ko gën. lu dul jàmm rek jàmm ko gën. suñu sëriñ bu baax ba danoon dañ koo laajoon lan mooy jàmm ndax jàmm baax na ñu ne gisuma lu ko gën fii ak fa ñu jëm kon dañu war a def jàmm di wax jàmm parce que Sénégal la ñu am. Macky Sall moomul Sénégal Sonko moomul Sénégal. ku ci nekk boo toogee après da ngay jóg sa morom toog. est-ce que réew maa ngi dox. réew mi mënul dox. dégg nga. réew mi mënul dox instant bi réew mi mënul dox. mais yaa ngi gis ndax moo ngi dox. non jamais. doxul. déedéet. Sénégal doxul. non Sénégal doxul. lu tax nga ne Sénégal doxul. mais réew bu fa reyante amee kay doxul. réew. ah bu fa reyante amee. waaw doxul. réew boo gis jëye di fa am rek doxul. dëgg la. léegi lan mooy solution bi solution bi lan la. solution bi ñoom moom ñu delluwaat ci maam yi. waaw suñu maam yi. waaw ñu delluwaat ci ñoom. suñu maam yi fi nekkoon. nga xam ne tey ay bañkat lañu woon. waaw di bañ ku leen not ñu delluwaat ci ñooñu loolu mooy solution bi. mooy solution bi mais Macky Sall li mu woo mbëri dafa yéex wala dafa gaaw parce que depuis 2012 ba léegi mu ngi toog dafa yéex wala léegi la ko heure bi yàlla tudd. waaw man li mu woo mbëri comme wooxuma rek. waaw man aw ma nu ma ciy taxawee. mais est-ce que di nga jéem a dugg yow. man waaw jamais
man na ma ci meloon bi ñu ma woowul. waaw di laa ci mel comme ni bi ñu ma woowul ba léegi rek noonu laa ci mel. mais fi nga bokk da nga war a dem dugg xam nit ñi la xam. est-ce que boole nañ ma ci parce que yoruma xaalis. mais leader en activité la ñu wax. xam naa loolu. mais lu tax ngay wax xaalis kon yow. non xam nga lu tax. dañu ne VIP. dama dégg ñu ne VIP parce que déglu naa. waaw dama dégg ñu ne VIP. waaw te ñoom bi ñuy dem. yeggaluñ ma ko. ñoom bi ñuy dem ku ci nekk. waaw mënoon nga woo yëkkati sa téléphone woo ma. ndax damay dem. ou damay toog. même palais bi yëgaluñ la ko. jamais ñaar yi yëpp. Tapha Tine sa rek yëgal na la ko. ñaar yi yëpp kenn yëgalu ma dara. Tapha Tine yëgalu la ko. non jamais déedéet. kenn yëgalu ma dara. kon amoo xaalis moo tax ñu bett la. non non man maa ngi liggéey. mais lu tax ngay wax amoo xaalis. non xam nga lu tax. waaw. xam nga tey ñoom ñooñu koo ci gët. waaw am na këru Ndakaaru. yor na oto bu cher. bëri na ay 100 millions. xëy na loolu moo tax. kon dafa am ñu ñu beddi xanaa. waaw dafa am ñu ñu beddi kay. mais man du question xaalis bi Macky Sall joxe noonu non. man bi may am xaalis Macky toogul ci réew mi. bi may téye million. boobu Macky toogul ci réew mi. mbay gu gi sarak. waaw muy jëm fi moom armée mu daan woon kon Zarko. tey lan moo ko war si combat bi. waaw tey li ko war mooy mu dal tey toog ci tànkam di direeku ndànk. waaw cadré armée fermé ko. warul dem gauche. warul dem droite. daf ko war a cadré fermé ko. marche un pas ci kanam. te axe la war a bëre ak moom. waaw benn. ba ne ko kirtim jàpp ba mu dëgër. mu daan waaw loolu mooy la. Forza Franc fii suba. Forza Franc combat bu doy waar Jool ak Ndaama. waaw. waaye ndaama boo xamante ni ndaamal màcc la. waaw nekkul ndaamaay màcc trop. waaw Zarko. moom kële. Franc. waaw. Forza nekk njool boo xamante ni njool bu xaw a af la moom Forza. mais gis naa ne mën na xeex. waaye nag toujours xeexam da koy yootu. day yootu xeexam. combat ak Pakala nee naa ko bàyyil di bëgg combat di bëgg xeex ba moom. parce que suba pied droite lay bëreet. mooy Franc. pied droite boo xam ne dafa néewul doole. te it gis naa ne dafa nar a bëre ci kaw Forza bu ko may jàmm da koy collé mais Forza est-ce que mu ngi xalaat loolu tamit parce que da ko nar a collé. te bu ko collé njool ak ndaama. ndaama gi du njool bi du xeex. ndaama bu collé njool bi du xeex jamais waaw. Balla Gaye 2 Eumeu Sène. Balla Gaye 2 Eumeu Sène. ñoom ñaar ñëpp bëre nga ak ñoom. waaw. te yàgg na. mais xam nga li ma lay wax toujours ci Balla rek mbër la ndaanaan la mais xam nga Eumeu Sène ñi baroog moom mbapat wala ñi ko seetaan mbapat ba pare seen poulain ba rek ñoom muy Modou Lo ñoo xam Eumeu Sène boo xoolee Modou Lo ñi koy dar ñëpp ñoo Eumeu Sène ñoo bokkoon ci par Pikine man tamit boo xoolee dañoo débuté woon na mbapat man ak Eumeu Sène ma xam ko bu baax mu mën a bëre lool am koofuru bëre xam fi ñuy bëre Balla Gaye tamit mën a bëre lool mais li muy bëre ak Eumeu Sène toujours mu ko xam moom Balla gis dëgg wa li muy bëre ak Eumeu Sène waaw chaque combat du xam lan la war a bëre ak Eumeu Sène moom Balla loolu mooy problème bi caabi bii tijji combat am ak Eumeu Sène la yorul caabi bi da koo réer mosu koo yor sax ba muy réer kon du am dara si combat bi yàlla rek a xam de. mais bu caabi bi réer fan la koy gisee. dafa mel ni aatu bi réer rek. waaw xam nga aatu ba léegi feeñagul. caabi bi moom xam na ñu ko war a tijjil caabi ji am na ay entraîneur ñoo xamante ni xëy na xam nañu Eumeu Sène mais bu demee ci ñoom xëy na mën nañu ko tijjil mais Eumeu Sène. neexul de. yaa ngi si association bi wala nekkoo si. yaa ngi si association bi bëri wala nekkoo si. maa ngi ci dama jënd carte de membre. dama jënd carte de membre junni. waaw. kon yaa ngi si association lu ñu def ànd nga si. non déedéet bokkul est-ce que ñoo bokk xalaat man ak ñoom est-ce que man ak ñoom ñoo bokk xalaat xam nga ay nit dañuy bokk ndey ak baay. waaw te duñu bokk xalaat ay nit day seex. waaw ñaari nit ñu juddu wandoo ci benn biir. waaw bokk benn suur bu ñuy judd te duñu bokk xalaat. jërëjëf mon frère. merci Mbaye. kontaan naa si yow ndeysaan sama xarit la. maa ngi ñaan yàlla mayaat ko combat balaa muy décroché incha allah.